dossier Covid bi la wala dossier ci li nga xam ne moo nekk gestion bu ANAMO waaye ni ki démb nag lañu daal di xam ne moom patron bu ANAMO bi ni mel dañ ko daal di mettre sous mandat de dépôt pour lu jëm ci wàllum détournement bu toll ci 600 millions de francs CFA ci gestion ba nga xam ne mooy kuréel gañ ko dénkoon di ANAMO. yaakaar naa ne dossier bi dafa daal di dellu si waat. am na solo bu baax a baax comme ni nga ko waxee léegi mu nekk dossier bu Maodo Malick Mbaye bu ANAMO donc nag temps yële ci ginnaaw. mooy temps wu yañ daan wax naan fonds Covid 19 bi. ca jamono jooju la woon. ci 5 ministères yi nga xamante ne fi ñu toll daanaka ñenn ñi. ku ci mel ni Sophie Gladima ku ci mel ni Moustapha Diop. ku ci mel ni Mansour Faye. ak ki nga xamante ni Oumoul Khayri mooy kan ci des 5 yi. donc moom ca la bokkoon ca jamono jooju Maodo Malick Mbaye coow li bari woon lool ci moom. moom sax demoon na ba ni sax mbir mi bokkul ak fonds Covid 19 dara. mbirum direction fa mu nekkoon di ANAMO la woon ka nga xamante ni moo ko daal di uttu kookee moo ko daal di porter plainte loolu la xamle woon donc nag ñëpp doon ko wax naan ko Maodo Malick Mbaye ñibbisil parce que nag bu dara xewee la xew noonu dafay la koy setal rek mooy nga ñibbisiwaat ba moom mu ni woon fa mu nekkoon gannaaw ba mu fa jógee toog na ci réew mi 6 mois yoo xamante ni da doon xaar pour lenn ñu woo ko ceem dara ba mu toogee ba mu am 6 mois nag ci la daal di dem Maroc ba mu demee foofu sax am na fa liggéey ba mu fa amee liggéey waa Sénégal sax information bu jot nañ ci léegi nag man dafa amoon question boo xamante ni moom laa ko doon laaj question bi ma ko doon laaj daa mel ni moo feeñ tey parce que dama ni la umul yow dañ la dénk mbir nga nekk di ca liggéey mais liggéey ba nga ca nekkee ba pare ba nga démissionné keneen moo la war a uttu mais pourquoi yow nga toog di xaar parce que li mu wax mooy man ba ma fa jógee sax toog naa 6 mois di xaar pour ñu woo ci mbir yi am déet ba ma toogee nag ba mu mat 6 mois kenn woowu ma kenn neewu ma xaalis manqué na fii kenn neewu ma signature amul fii kenn neewu ma ay marché fictif wala yu ni mel dama dem Maroc mais toog googu mu doon toog di xaar toog googu lan nga doon xaar Maodo Malick Mbaye question la laajoon naa ko ma ne ko lan exactement lan la doon xaar ci 6 mois yi mu toog ci Sénégal ci 6 parce que nit bu fekkee ni yow lañ la jox ci budget dugaloon ko fa mu waree amoo benn marché gré à gré boo joxee amoo benn marché boo xam ni créé nga ko te marché boobu amul tur amul sant yow yaa toog ba mu neex la nga créé marché mu nekk dóorukaay xaalis maanaam lekkukaay xaalis yow loolu yëpp defoo ko jóge nga fa loo toog di xaar pour ñu woo la ca man ba mu nee damaa toog di xaar fa la sama xel ñaawee léegi nag fi ñu tollu mettre nañ ko mandat de dépôt sous mandat de dépôt amoon na ñeneen ñoo xamante ni tey ci direction am la ñu nekkoon woo nañu leen ñenn ñi daaf bi ñu ci bëri woo nañ leen fournisseurs yi ñu ci bëri woo nañu leen tey dem nañu cautionné nañu maanaam am na garantie boo xamante ne fa lañ ko daal di teg ngir dindi ko seenub liberté léegi nag ba loolu yëpp xewee Maodo Malick Mbaye lànkoon ni du dëkk si réew mi ñëpp ni ko Maodo ñëwal nga régler sa problème comme que yow nee nga yow jëloo yow xamoo fu ñuy détourner xaalis xamoo fu ñuy tegee ay marché xamoo fu ñuy defee marché gré à gré loolu lépp xamoo ko li koy firnde dëgg mooy nga dikkat ci biir réew mi toogoon na ab dur nag boo xamante ni kenn diggaatu ko woon ñëwul woon ñu toogaat temps jële ñu ni Maodo Malick Mbaye ñëw na ci réew mi ñu ne comme kay ñëw na ci réew mi kon xel dal na amaana kon dem na régler problème am daal di dellu si waat ci këram démb ñu daal di toogandi ba mu yàgg ñu daal di ñu xamal ni Maodo Malick Mbaye ma nga ca loxoy yoon lu ko yóbbu ca loxoy yoon dossier bu ANAMO dossier boo xamante ni dañu jël créer ay marché yoo xamante ni amul tur amul sant amul dëkkuwaay ñu teg ko lekkukaay xaalis ñu ne xaalis boobu ñaata la toll ñu ne xaalis bi mi ngi toll ci 600 millions maanaam daal la ko manqué ci benn milliard daanaka bariwul 400 millions moo ko manqué ci benn milliard mu nekk alal goo xamante ne nag amul alalu réew mi la amul Maodo Malick Mbaye nga amul doomu Thiès nga amul doomu Perfal Maawo nga amul leneen fii alalu réew mi moo ko moom buñ la joxee ab mbir mañ la jox ka ñëw après yow gis ni am na ay rëkk-rëkk amul loolu ça mérite des enquêtes nañ waxante dëgg tey mënuñoo téye fournisseur bi mënuñoo téye dage bi mënuñoo téye keneen ak keneen yow ñu bàyyi la yow mi nga xamante ne yaa nekkoon ca bopp ba ak foo mënti dem weddi tuuma gi ngay weddi tuuma du ñun nga koy weddil mais ca kanamu yoon lay leer foofu lay leeree kon nag Maodo Malick Mbaye man lii bettuma ci moom mettre nañ ko mandat de dépôt man bettuma vraiment ci moom parce que alalu askan bi la ñuy wax te alalu askan bi day delluwaat ci askan bi te képp koo xamante ni yaa ngi woon ci direction yi Oumoul Khayri ñu joxoon la poste de responsabilité kala uttu gis ni yow détournement am na ca wala njuuj njaaj am na ca loo xamante ni gis na ko ca
dañ lay yóbbu ca yoon ak koo mënti nekk ak foo mënti bokk que ça soit nga bokk Pastef nga bokk APR nga bokk PS ak foo mënti bokk tey buñ la joxee alalu réew mi umul la cay yoon mooy nga dugal ko fan la ko réew mi joxee mais nag mënuñoo concevoir nga toog fële naan voilà man en tant que Maodo Malick Mbaye man soxlawuma alalu jàmbur man liñ ma jox dama ko defoon ci anam bu mu waree d'ailleurs toog naa 6 mois yoo xam ne ci réew mi di xaar ay ñu woo ma ci kenn woowu ma daal di dem ci Maroc daal di fa am liggéey loolu lépp c'est bien beau mais nag yaa defoo du askan bi nga koy wax loolu yoon moo koy leeral dem nga ca kanamu yoon yóbbul ay preuve yu tangible yu palpable yoo xamante ne dañu naan Maodo Malick Mbaye mii ñu mettroon sous mandat de dépôt kat gis nañu ni indi na preuve yi indi na lii ak lii bàyyi nañ ko mu dem ñibbi bu nekkee ne nag Maodo andi woo ay preuve da ngay fay toog comme na fa Farba toogee comme na fa Tahirou Sarr toogee comme na fa Mansour Faye toogee comme na fa Moustapha Diop toogee comme na fa Sophie Gladima moom génn na comme ñooñu nga xamante ne tey dañ leen a téewoon ci lu ni mel nañ fa toogee yow noonu nga fay toogee wër nga fépp nag nga ne du mbirum fond Covid 19 waa léegi mbirum 600 millions la kon léegi nan bàyyi nañ mbirum fond Covid 19 léegi mbirum 600 millions yoo xamante ne dañ laa joxoon direction 600 millions manqué fa 600 millions yi nag nee nañu ci ay marché yu existé wul ci ngeen ko dugal maanaam tey créé benn tur jox ko marché bi gagné nañ jox nañ ko lii marché bi jox nañ ko kee alors que marché yooyu ba ñu demee ba ci biir marché yi amul tur marché yi amul sant marché yi musul exister léegi nag loolu bu nekkee ni ab dóorukaay xaalis ngeen ko defee woon yoon jàpp na la demal nga wan ne lii du dóorukaay xaalis marché yaa ngi nii fii laa dugal koppar gi fii laa ko dugal ak fii ak fii c'est simple léegi nag li ci des mooy ñun ñu xaarandi yoon lan lay décider ci dossier bi nga xamante ne mooy dossier bu Maodo Malick Mbaye mais daal li mu waroon di wax moom bëri na génn gi bëri na poste yi bëri woon na defuma lii man Maodo Malick Mbaye ku ma xam-xam ma ci jub ku ma xam-xam ma ci c'est ça boobu léegi loolu la doon wax ku ma xam-xam ma ci jub ku ma xam-xam ma ci man soxlawuma alalu jàmbur bugguma dara loo xamante ni man moomu ma ko loolu la doon incarné mais nag li ngay wax amaana mën na bokk ak la ngay jëf que ni aussi la ngay jëf mën na bañ a bokk ak la ngay wax lii leeral mbir mi daal du yow du la nga ñuy wax parce que gisoon nañ ci Mansour Faye télé woo télé mu dem fa rajo woo rajo mu dem fa poste woo poste mu def ko bind page Facebook am bibliothèque la daan bind te teewul ba mu demee ci yoon la mu daan wax di ko gëmloo askan bi dara nekku ci d'ailleurs ñàkk andi preuve moo tax ñu def ko mandat de dépôt pour yeggale li nga xamante ne mooy enquête yi gisoon nañ fi Moustapha Diop aussi taxawoon na assemblée nationale daan ni man ci boppam soxlawuma alalu kenn soxlawuma yëfi kenn te tamit gis nga ni bañ ko yóbboo ci kanamu yoon andiwul ay preuve tangible yu leen doy moo tax ñu yóbbuwaat ko instruction pour wéyal les enquêtes gis nañ fi Farba Ngom lam doon wax lépp teewul aussi ba mu demee ci enquêteurs yi tegul lu leer moo tax ñu yóbbu ko instruction le temps que lay leer di leer léegi nag Maodo Malick yow it demal yóbbu say preuve lay leeree ci biir kaso bi parce que ñun amuñu jotu nekk fii ngeen lekk suñu xaalis ñu naan la fii nga dëkk ak nii nga mel ba tax ñun duñu wax ci yow dañuy wax ci sa dossier parce que dossier bi dossier wu askan bi la du sa dossier personnel alalu askan bi la ñu wax l'argent du contribuable la ñu wax donc kon umul lay leer na leeree ci justice moo jëlul moo tegul dil moo créé marché tegul marché moo woo fournisseurs yi jox leen lii am na ca yoon lay leeree Maodo Malick mu ngi noonu en tout cas ñu xaarandi boobu les dossiers tamit daal di nekk ca la nga xam ne moo nekk table yoon ana lan lañ ci jëleewaat comme suite ginnaaw boobu les dossiers nday ñu àdduwaat jëmaat ci dossier bi nga xam ne jamono ñuy aussi lëmb ne lii di actualité bi mu nekk le dossier de El Hadj Babacar Dioum ñu gën koo xam ci Kocc Ndeye ñu revenir encore une fois wala sax l'enquête ya gën a xuus gën a andi li nga xam ne moo nekk yeneen révélation par rapport ak moom mi Kocc ginnaaw moom mi tamit ñu daal di koy mettre sous mandat de dépôt